أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi ñuy dellu si sunu bindu anglais bi di leen fàttali ne ñu ngi ci téere bi nga xamante moom la ñuy wax English Primary 2 People's Book tey nag jàngoon nañ alphabet bi ni ñu koy liiree ci leçon bi jàll leçon tey bi ñu ngi leen di jàngal ni ñu koy prononcé ndax ni ñu koy prononcé ak ni ñu ko doon liiree noonu bi jàll ci leçon bi bokkuñu woon kon prononciation bi lañ leen di jàngal tey kon ngir bañ a guddal ndax temps bi ñuy bàyyi xel kon ñu commencé ci lettre bu njëkk bi muy A lettre bu njëkk bi mooy A ñu ngi koy prononcé a noonu lañ koy prononcé a mooy noonu lañ koy prononcé ci misaal boo ko dugaloon ci benn baat comme ni ñu ko jàngoon muy comme apple maanaam a lañ ko liree xam nga bi ñu jàng biir jàll a lañ la waxoon mais tey niñ koy prononcé maanaam tey ki nga xam mooy wax son bi mu koy jox a la a nga dugg ko ci baat parce que mel ni apple yaa ngi dégg lettre bi ci topp nekk lettre bi moo ci topp muy bii ñu ngi koy prononcé ba noonu lañ koy prononcé ba dugal ko ci baat muy baat yaa ngi dégg lettre bii ci topp muy niñ koy niñ koy prononcé lii lettre si la niñ koy prononcé ka moom lañ koy prononcé si ka lañ koy prononcé ka masalan tey misaal lu mel ni nga dugg ko ci baat bu commencé ka muy kaap yaa ngi dégg ka foofu doo ko liyee saap déedéet ndax si bi ni ñu koy prononcé ka la ka ngay dégg son bi ngay dégg ka la kon boobaa kaap yaa ngi dégg bi ci toppaat mooy lettre bi ci toppaat mooy di ñu ngi koy prononcé de noonu lañ koy prononcé baat bu commencé di boo ko dugaloon ci sa mel ni dog léegi boo prononcé de ngay dégg de dog moom ngay dégg de gis nga di ñu ngi koy prononcé de moo tax boo ñëwee dugal ko ci baat boobu masalan tey dog ngay lire dog kon son bi nga dégg ni nga ko prononcé de la dog su ko defee tamit i ñu ngi koy prononcé maanaam comme masalan tey soo ko dugaloon ci benn baat muy masalan elephant i ñu ngi koy lire ñu ngi koy prononcé boo ko dugalee ci baat lu mel ne elephant mooy elephant yaa ngi dégg bu dee lettre F ñu ngi koy prononcé noonu lañ koy prononcé nga xam yow da ngay yëg maanaam air bi ni muy jaare sa diggante maanaam bëñ yi génn yaa ngi dégg bu ko defee baat bu mel ni tey boo ko dugal ci baat lu mel ni fan noonu lañ koy def noonu lañ koy prononcé fan maanaam son boobu ngay dégg kon F noonu lañ koy maanaam prononcé waaw kon F niñ koy prononcé mooy fan yaa ngi dégg niki noonu G lettre G ñu ngi koy prononcé maanaam lettre G ñu ngi koy prononcé g noonu lañ koy prononcé nga dugg ko ci baat muy goat yaa ngi dégg
goat goat yaa ngi dégg kon liiree woo ko ji yaa ngi dégg waaye boo koy booy lire alphabet bi noonu koy liire waaye boo demee ba koy prononcé nag ni ñu koy liire noonu te boo ko dugalee ci baat yaa ngi dégg doo wax ne jowt doo wax joot de gëla noonu koy prononcé muy goat yaa ngi dégg goat yaa ngi dégg kon ji ñu ngi koy prononcé ga muy goat yaa ngi dégg lettre H ñu ngi koy prononcé maanaam noonu lañ koy prononcé doo ko ci baat lu mel ni xaat yaa ngi dégg lettre H ñu prononcé boo dugalee ci baat bu commencé H kon boobaa yaa ngi koy lire xaat noonu koy lire bu dee maanaam bii muy I lettre I ñu ngi koy lire noonu koy lire yaa ngi dégg nga dugg ci baat boo xam dafa commencé I muy baat bii ink yaa ngi dégg kon lettre I ñu ngi koy prononcé nga dugg ko ci baat ink yaa ngi dégg ay ink lettre J maanaam ñu ngi koy prononcé J ñu ngi koy prononcé jë boo ko dugalee ci baat bu commencé ja muy jaar yaa ngi dégg kon jëy ni ñu ko prononcé mooy ja commencé ko ci baat bu commencé jëy muy jaar yaa ngi dégg lettre K nu ngi koy prononcé ka moom la koy prononcé fi ne ka moog bii ñoo bokk fi mu toll nii moog boobu noonu ñoo niroo ñu leen prononcé moog si boobu ñoo niroo leen prononcé kon maanaam kay bii nii boobu noonu maanaam kay boobu noonu ñu ngi ko lire ka moo tax bu ñu ko dugalee ci ab baat gis nga boo ñëwee ba koy lire boobaa kii nga koy lire kii gis nga boo dugalee baat boo xamante ni dafa commencé maanaam dafa commencé kay soo baa doo wax kay kii ngay wax kii yaa ngi dégg kon moom ka son bi ngay dégg ka la yaa ngi dégg noonu lañ koy prononcé bu dee tamit lettre bii di L ñu ngi koy prononcé moom lañ koy prononcé nga xam day mel lu jël sa làmmiñ ñi mu tafu ci kaw sa kii bi ci kaw sa bëñ yi kaw yaa ngi dégg boo ko dugalee ci baat bu commencé L muy lion yaa ngi dégg kon yii yëpp dañoo lii dañ koo firi woon moo tax duñ ko firiwaat muy yàggal yaa ngi dégg kon boo ñëwee ci lettre bi ci topp ci alphabet bi M nuñ koy prononcé nga xamante ni sa ñaari tuñ yi dafay kebaloo carrément day kebaloo moom su ko defee nga mën ko prononcé nga xamante ni boo ko dugalee ci baat bu commencé M lu mel ni manqué ni nga ko prononcé manqué yaa ngi dégg manqué mooy golo waaw manqué lettre bi ci topp muy lettre N nuñ koy prononcé nga xam da ngay jël sa tuñ ba léegi teg ko ci kaw
ci kaw bëñ bokkut ak m da ngay mel nu ñëpp sa gémmiñ bu dee na gis nga tuñ yi day génn maam ñaari tuñ yi dañuy tàqali ko mais làmm yi day tegu ci kaw yaa ngi dégg nest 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 yaa ngi dégg boo ko dugalee ci baat bu commencé n yaa ngi dégg nest ngay am nest yaa ngi dégg bu dee lettre bi ci topp muy ow ñu ngi koy prononcé o yaa ngi dégg lañ ko prononcé boo ko dugalee ci baat bu commencé loolu muy octopus kon ow niñ ko prononcé mooy o kon niñ koy prononcé mooy yaa ngi dégg boo ko dugalee ci baat bu commencé octopus baat bu commencé o boobaa ni ñu koy dee mooy octopus gis nga yaa ngi dégg son boobu noonu ni ñu ko prononcé octopus yaa ngi dégg bu dee lettre bi di P nu ñu koy prononcé ñu ngi koy prononcé pa bokkut ak ba dafa gën a dëgër gis nga bokkut ak pa bokkut ak bu ko jaawale pa yaa ngi dégg mel ni pen boo ko dugalee ci baat bu commencé gis nga pen nga koy liiree pen waaye kenn dox pin yaa ngi dégg pen foofu noonu nga liiree pen su dee lettre bi nga xam moo ci topp muy Q dañ ko liiree quoi ñaari na lu ci ëpp moom day ànd ak lettre U moo koy gunge loolu danañ ci ñëw ci ay leçons yoo xamante ne dañ leen jàngal bu ñaari araf taqaloo ni ñu koy liiree ba léegi boo ci gisee da nga xam ni ñu koy liiree mën koo liir yëpp kon lettre Q ñu ngi ko liiree quoi ñaar lu ci ëpp nag nee naa day ànd ak lettre U ñu ko liiree quoi lu mel ni queen gis nga fii boo xoolee fii dafa ànd ak lettre U queen foofu lettre Q ñu ngi ko liiree quoi nee naa nag lu ci ëpp nag day àndal lettre U ñu liiree ko quoi boo ko dugalee ci baat bu commencé kii lu mel ni queen muy nga liiree queen yaa ngi dégg kon xaraf yi nga xamante ni benn araf yi ni ñu koy prononcé muy nii ñu leen koy jàngalee nii dañuy demaat ci benn ay leçons yoo xam ne dañ lay jàng ñaari xaraf buñ dajaloo ni ñu koy liiree ba nga xam léegi da ngay mën a liir carrément ak ñetti xaraf yooyu nag li la koy jàngal mooy li ñuy wax phonics moo lay jàngal loolu ni ngay fexe ba xam xaraf yi ni ñu koy liiree ba léegi boo gisee ab baat mën koo liir léegi yaa ngi dégg kon Q lu ci ëpp ñu ngi koy liiree moom quoi lañ ko liiree waaye nag lu ci ëpp nii naa day ànd ak lettre U boo ko dugalee ci baat nag lu mel ni queen lettre bi ci topp muy R yaa ngi dégg maanaam R ñu ngi koy liiree R nga xam da ngay lem sa làmmiñ mu yëkkatiku jëm ci kaw yaa ngi dégg boo ko dugalee ci baat muy rat gis nga rat yaa ngi dégg lettre bi ci topp muy S ñu ngi koy liire noo ngi koy liire sun kon lettre S ni ñu koy prononcé mooy sun gis nga boo ko dugalee ci baat gis nga sun mu ngi sun lettre T foofu gis nga T ñu ngi koy prononcé te lañ ko liiree nga dugg ko ci baat bu commencé te muy turtle T yaa ngi koy prononcé te boo koy liir kon boo ko dugalee ci baat bu commencé T muy turtle bu dee lettre U ñu ngi koy prononcé lañ koy liiree lañ koy prononcé lañ koy prononcé
boo ko dugalee ci baat bu commencé yu foofu doo wax umbrella di doo ko wax de kenn du ko liiree noonu yu la mais doo ko liiree umbrella waaw umbrella doo ko liiree noonu waaye yaa ngi wax umbrella ah gis nga foofu da nga koy prononcé ah nga koy prononcé yu la mais boo koy prononcé ah nga koy prononcé umbrella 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 gis nga ah nga koy liiree umbrella. lettre bi ci topp mooy V yaa ngi koy prononcé vase boo ko dugalee gis nga boo ko dugalee ci baat bu commencé V yaa ngi am vase vase kon lettre V ñu ngi koy prononcé sa tuñ gis nga day taxalo vase yaa ngi dégg. bu dee lettre bi ci topp muy W ñu ngi koy prononcé wa boo ko dugalee ci baat bu commencé W muy window wa gis nga W ñu ngi koy prononcé wa boo ko dugalee ci baat mu jox la window yaa ngi dégg. bu dee nag X moom doo ko liire X ki nga ko liire x yaa ngi mel ni ginaar boo koy dàq nga kis googu day xaw a niru loolu x yaa ngi dégg x noo ngi koy liire lu mel ni gis nga X-ray waaye tey muy gënoo leer ci boo bindoon lii maanaam box boo bindoon tey box yaa ngi ko liire box yaa ngi dégg X-ray gis nga foofu dana leer waaye tey boo bindoon box ci day gën a son bi ci day gën a dikk ni nga ko prononcé kon X ñu ngi koy prononcé kës yaa ngi dégg kon mel ni box yaa ngi dégg noonu lañ ko prononcé. bu dee lettre Y ñu ngi koy prononcé ya loolu nga koy prononcé ya moom lañ koy prononcé boo dugalee baat bu commencé ya muy Y muy commencé yaam gis nga yaam mooy ñam bi ba waxoon tey nii ba waxoon maanaam boo bindoon li yàmmi li ñuy firi mooy lu neex daal yàmmi nii yam bi nga bind ni da nga ci yokk beneen m ak waaye rek muy yàmmi yaa ngi dégg waaye loolu moom dama la koy wax noonu pour nga mën ko cee xam rek xam ne mën nga ci amaat beneen baat buy firi lu neex daal comme ça booy lekk lu dara nga naan it's yummy mooy dafa neex. kon waay ñu ngi koy lire ñu ngi koy prononcé ya boo dugalee si baat boo xam ne dafa commencé waay muy yaam loolu firi woon nañ ko ci leçon bi jàll. kon leçon bu kii rek da nga koy toppaat mooy tax nga mën a xam loo raw rek faa nga topp leçon bi la jiitu woon mën a xam lépp. bu dee lettre Z ñu ngi koy lire ñu ngi koy prononcé z noonu lañ ko prononcé z boo dugalee baat bu commencé Z mu jox la zippa noonu lañ koy prononcé lettre Z dugal baat boo xamante ni dafay commencé Z muy zippa yaa ngi dégg. kon léegi am nga maanaam alphabet yi lettre alphabet yi yëpp 26 letters la 26 letters alphabet yi. kon ñu ngi lay jàngal li ñuy wax phonics mooy lan mooy li lay jàngal ni nga mën a lire man voice naa temps bi sax xam naa maa ngi jéggulu kon incha allah xam naa ñu yem foofu rek waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.